Fadam nag Thiès loolu xaju fi bàyyi ñu ataaye nii rek ngir yàlla loolu bàyyi ko ba ca kanam. non li problème rek mooy xam nga tax ma laaj loolu. waaw. mooy dama xam ne Modou Lo kan moo mën a préparer ci làmb ba ëpp ko doole ëpp ko cardio ëpp ko résistance ñett yi. waaw mais sport la rek entraînement la sportif day entraîné rek Modou Lo dafa entraîné ba yegg si ci niveau bi mu yegg sport entraînement moo ko may te sport moom amul beneen secret sportif yaa ngi fii toog. man nga bëgg a wax moom sama heure bi ma wax. ah boo naar doo wax. lan laay wax. combat boobu danaa la wax ñaari mbëri ku ci bëgg ma wax ci da ngay jël ci avance bi jox ma ci ay millions ma tey nga am na analyse yoo xam ne moom du ma ko analyser ci merci dootuma ko def. man leen rek moo ma jaaxal Fadam ci plan laa xam ni sama analyse dafa am doole. wooye jox ma xaalis bu bëri dama doon nit gëm naa ni Sénégal yaa ci gën a xam làmb ba dëgg. Modou Mbaye fu muy dem woo ma bu yeewoo woo ma buy tëdd woo ma su may tëdd mu ne ma am tëddaale lii ma ne dëkk man nii laa xamee làmb dëkk Modou Mbaye yow ba Franc daanee ba jëndal la xar nga lakk ko ba léegi da ngaa. yaa may dégg yow. yow tëjal sa micro ay mag bu ñuy wax. Modou Mbaye xam nga lan moo ma jaaxal man Modou Mbaye. mbëri sax ñu ngi tëj seen micro. la moo la jaaxal Sa Thiès ñetti combat yi mu daanu yëpp. dañ koo kii yaa maa ngi lay nuyu mes condoléances parce que. dañ koo duma doon ko woon naa la mais xaw ma nu mu lay consolé sama wet ko toogoon parce que. waaw làmb noonu la. dama def la fi mu ne. maa lay dégg bu baax. Modou Mbaye Sa Thiès ñetti combat yi mu daanu yëpp dañ koo duma ba pare doo koo daan te Modou Lo daa mëni duma. te Modou Lo moom booy bëreeg moom même bu dee da nga koy daan ak dalay daan ak lu mu ci mënti doon di nga ñam est-ce que Sa Thiès bu ñemee ku Modou Lo du ko perturber Modou Mbaye. waaw Modou Lo de ku ñun ñu ngi toog fii ñoom ñu am combat ñun ñu nekk ñetti mbër fii di wut combat ngeen ñuy wax Sa Thiès Modou Lo sama diggante fii sa Balla maa ngi ñu ngi déggul xoolal man ñu ne sax sama champion yi. digganteem ak lii ngeen ñuy wax ay leneen xam nga Fadam da ngeen ñuy déglu ma da ngay wut spécial Modou Lo Sa Thiès mais fi mu toll nii man combat laa bëgg ndax samay am ay xasan dama bëgg a bëri waat mais sawruñ ci tëgg mbëri njëkk yi de waaw d'accord non on daa war a bëri asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaw mais Fadam nag on da ko waroon combat bu baax la on daa war a bëri nag dañ ko waroon combat bu baax delloo avance jàmbur yi asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu am bu Pikine ñu ngi lay fay on la fu daa war a bëree Modou Mbaye maa ngi lay ziar am de gis naa ko mu reetaan boo xam ne du jabi kay am naa doon bañ Modou Lo rëkk ko ak di ko cof ci bët di ko xoolu di ko patal Boy Naar champion lu bees dam naa Boy Naar waaw am Boy Naar man ak moom nañ feneen furul foofu lu bees mais maa ngi nuyu champion yi ma fekk yëpp di nuyu Onde le Fou. Boy Naar lii tax Boy Naar bàyyi leen yàq live. Modou Mbaye sama waa ji di ko poser question bu pertinente mais nañ ko bàyyi Modou Mbaye tontu ko. vraiment. ñaari question rek amoon na. Modou Mbaye tontu ma foofu Modou Mbaye loo ci gis. waaw xam nga Sa Thiès moom làmb yi nga xamante ne ni daanu na ko yëpp boo xoolee erreur yi mu ci def mooy dafa ëppal parce que jàngul ñi muy bëre te làmb moom sport la boo xamante ne nii sport de combat la sport ñoom ñu koy def ñu ngi fii ñoo ma ko gën a xam. il faut ki ngay bëreel il faut nga xam ay qualité am xam ay foram xam ay faiblesse foofu la làmb toll te Sa Thiès gëm naa ni combat bii mu jëm ci digganteem ak Modou Lo dina jàng ay foru Modou Lo te jàng ay foru Modou Lo yomb na parce que gis nañu Modou bëreel yëpp et que Modou ko amatul benn combat bu mu fi bëree te déclenché wul xeex. xeex bu doy waar lay déclenché digganteem ak Ama xam nga da nga wax 3 derniers combats wala les 3 défaites de Sa Thiès. 3 défaites waaw 3 défaites. waaw mais léegi man ma jëlal la les 3 derniers combats de Modou. yëpp bu ci nekk xeex bu ci nekk bi mu ko déclenché. xeex bi combat bi moom ak Siteu rek la déclenché ay xeex te combat bi jeexul. mais moom ak Ama bi mu déclenché xeex bi combat bi daa jeex moom ak Boy Niang bi mu déclenché xeex bi combat bi daa jeex.
léegi nag Sa Thiès moom mbër la boo xamante ne nii digganteem ak Malick Niang dafa dem attaqué Malick Niang stoppé ko dóor ko ku daan ko ci saasi bi muy bëree ak Boy Niang combat bi ni mu ko pertee mooy dafa bëree ak Boy Niang te jàngul Boy Niang te Boy Niang xam na ni Sa Thiès xeexam organisé wul. léegi nag xeex bi est-ce que bu muy bëreeg Boy Niang daanul Boy Niang balaa muy bëreeg moom. moom bi muy bëreeg Boy Niang jàpp na ni moom moo mën Boy Niang. waaw te loolu erreur am la woon parce que xamul woon Boy Niang mi muy bëree. te Boy Niang bi muy bëreeg Sa Thiès xam na ni mu war a daanee Sa Thiès parce que li mu gën a bëgg ci làmb loolu la Sa Thiès am mooy Sa Thiès day songaate. te Boy Niang képp kuy mbër buy bëree ak moom di ko songu 1000 chance bi yëpp ci moom la ci côté am la ëppee parce que mën na laa déjouer daan la. léegi nag Sa Thiès moom fi mu toll nag ci digganteem ak Modou Lo combat la boo xamante ne nii wàllu xeex moom li ci ëpp Modou Lo moom la ñuy jox moo koy ëpp privilège ci wàllu xeex waaye Sa Thiès moom na xam ne bu jëlee benn coup Modou Lo rek ci biir làmb ji moom loolu na ko doy pour mu jeexal làmbam benn coup Modou Lo na doy Sa Thiès pour mu jeexal làmbam. mais waaw yeggali Modou. Modou lu ma jaaxal leneen li ma jaaxal mooy da nga jël 3 derniers combats wu Modou Lo yi man ma jël 2 derniers combats wu Sa Thiès yi. touché nañ ko ci xaat xiis xaas touché nañ ko mook Eumeu Sène xiis xaas Eumeu Sène touché na ko mook Zarko bu muy laata gëdd Zarko touché na ko. est-ce que Sa Thiès warul lan la war a entraîner. mën naa relancer Modou Mbaye. ñëwal il faut ñu xam ne ni Eumeu Sène di xeexee ak ni Zarko di xeexee bokkut du Modou Lo di xeexee. déedéet du benn de. ñee dañuy dóor ay crochet la ñuy dóor te Modou Lo frappeur la. day déclenché day dox sa kaw day déclenché pour jóg ñëw. Fadam ñëwal. ak doxala Mbaye. non ñëwal li ngay wax laa dëggal rek ñëwal. waaw léegi nag li problème bi mooy man dama jàpp ne bu ñu Sa Thiès ci côté xeex wala côté nangam ak nangam. mooy Sa Thiès lan la ñu présenté ci côté préparation ba pare man. ndax Sa Thiès boo xoolee ñetti combat bi yu mujj yëpp war sa indi état de forme yu préparé combat boobu. contrôle rek état de forme bi mu yor ba waru cee bëre Modou Lo. contre Eumeu Sène état de forme bi mu yor waru cee bëre Modou Lo. contre Zarko état de forme bi mu yor waru cee bëre Modou Lo. man su ma doon tànn ji état de forme bi Sa Thiès war a bëre Modou Lo mooy digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Boy Niang combat bu da cee daanu. waaw Modou Lo moom rapidité ak souplesse mooy bëre ak moom. Modou Lo rapidité vivacité mooy bëre ak Modou Lo parce que Modou Lo combat am yëpp amul benn combat bu muy taxaw ne jot di bëre ak yow wala mu sëgg ci suuf sëgg siggi la Modou Lo di bëre. mais Modou Mbaye. waaw. Modou maa ngi lay ziar. maa ngi lay béggee bu baax am. mais Modou dama gis ni Sa Thiès moom kon gars yi poids bi ngay tiital nii man dama jàpp ni moom si làmb loolu déranger wu ko quoi. Boy Naar waxal. damay jàpp ni moom Sa Thiès poids bu ko gars yi tiital nii naan ay biir. moom combat boobu du ma ci wax bëgg ma wax ci da ngay génne. defal nànk rek waaw defal nànk rek xaaral am yeggali nga ñëw da ngay wax par force. non yow yaa wax ma wax yow yaa ma ne waxal moo tax man wax di. waa xaaral. mais fii Boy Naar fii mu du dugg si live bi fii bu ko fi dugg da ngay wax. mais Fadam gëdd bi nga gëdd Siteu. gëdd bi nga gëdd Siteu combat bi mu desee 6 mois wala 5 mois. waaw gëdd boobu laa gis nga gëdd Sa Thiès mooy Sa Thiès amul benn avantage ci combat bi waruñu ko ci wax lu neex lan la Fadam lan la loolu lu tax. waaw dama xam ne dafa am leneen lu bokkut ak li mu ñuy wan. comme man dama jàpp ne am naa communication bu dugal mbër ci combat. waaw te man dama jàpp ne Sa Thiès nekkul ku ñuy jox avantage ci kanamu Modou Lo ci lenn lu dul mooy lim ñuy wan ñu koy présenté contre bi. Fils de Balla. waaw. Fils de Balla Sénégal la INSEPS la wala fan la Sa Thiès war a tàmbalee préparation. dañ ciy waxtaan loolu après. mais xamaguñu fan la ñu préparé ci mystique. moom mi. dox bu diis la yor de. gars yi duñ tëgg sax moo tax Zarko ñemewu ko.
Zarko moom boo bëggee dégg-dégg moom kooku moom tàppet la Zarko moom tàppet li ma koy wax yow fii sa baala xamal lan moo la xamal la yow da nga benn fii sa baala dafa mën a tooñ ond yow yaa war a uti adversaire boo bëree kii ngay nekkul ond mooy combat bi nga xam ne mën nga cee am xaalis mën nga cee am coow muy kan sa diggante ak Dame Junior waaye dinaa ko leen bëri yooyu waaye ñooñu dañoo defee Dame Junior kese moo gën a seet sa kese téeméeri junior c'est que xam nga lan moo ma jaaxal xam nga lan moo ma jaaxal ci Ondu c'est que xam nga lan moo ma jaaxal ci yow Ondu da nga daan Ada Fass ba pare en même temps chaque fois Ada Fass di doon star yow nga bëgg gën a doon Ada Fass star Ondu non déglu ma Ada Fass boobu Ada Fass ngir yàlla jëm gaay sama gars yi Ondu lu jar a leeral man musuma toog fenn ni leen maa daan Ada Fass wala ma koy tiitaroo man ñi ma daan Ada Fass ku xam làmb xam ni te billaahi wallahi taalaahi bu ñu bëri waatoon suba ma daan ko man daan Ada Fass ku ma xam ni defal ndànk ma wax la barki alxuraan barki Modou Mbaye dañoo daje stade bi may bëre Ada Fass defal ndànk ma wax la daje nañ signature gëmoo ni mën naa koo daan yow ñu dajewaat stade gëmoo ni mën naa koo daan ma daan ko nga dar sa gémmiñ te billaahi wallahi taalaahi bu ñu bëri waatoon suba ngeen daraat seen gémmiñ Modou Mbaye ku ma xam xam ne làmb ci wàllu boppam xanaa da koo jàpp ci koñ. non moom champion la lépp la mais dama leen a dàq bëre. mais on ko la bëri bi may bëri ñoom xamuñu ko. ond na fu man li ma lay posé benn question bi dinaa la posé léegi. mooy lan. muy Ada Fass bi nga daanoon. ak Ada Fass bii ngay jàkkaarloo léegi ndax benn la. dama ne la xam nga Ada Fass yéem pour ma war ne la yéemu ma jox leen ma Fils de Balla tey yéen a fi tudd sax turam man loolu ba ma ko defee laa ko fàtte. mais ndax xam nga lan laa. Fils de Balla bu Mbàkke ngay laajte wala Fils de Balla bu Ngeko. waaw may leen ma tuuti ma am lu ma wax on le fou champion. waaw. champion lamb dafay soppeeku ci génération di soppeeku ci coow ak ci média. on déglu bu baax média dafa bokk léegi 40% wala 50% ci sport. bu làmb amee nu mu demee rek da ngay nangu loolu bu fekkee da nga bëgg a compétir mais boo toogee rek da ngay perte temps tey bu demee ba ay Modou Lo wàccee boppam yow di bëri Sa Thiès ñëw bëri ñoom Ama Baldé bu xooloon ci palmarèsam fi mu jaar kon du ñëw day wàcc di bëri boy yi gis nga boy dam xaw ma boobu ñu la wax noonu billaahi mënoo am combat bu ko dàq làmb moo toll c'est-à-dire léegi grand petit waaw xaaral ma yeggal tuuti rek champion xaaral ma yeggal tuuti rek sama man yàlla def na la plupart xam naa buñ mësee gisee face à face fàttaliwuma ko mais dama ne daje nañ diine nga naan ma damaa nuróog Bruxelles. merci beaucoup gis nga làmb ay palmarès fii ku nekk boo limee sa palmarès barki Seydina Mohamed danga naan yow kese yaay mër ñëpp la xool boo limee sa palmarès danga naan yow xool tey su ma nekkoon fii naan Eumeu Sène daanul Simel Faye dama dóor Simel Faye mu daanu Tapha Tine daanul Basoka man damaa daan Basoka c'est-à-dire su ma lay limal fii la ñuy fanaan kàddu gi dafa daan Gris Bordeaux moo nekkoon sama patron man ma daan kàddu gi c'est-à-dire làmb bu doon loolu la rek ku nekk danga naan yaay sa roi des arènes bopp mais dafa am làmb fu muy toll toog bi pertement la li lay Fadam wax loolu làmb dafa ànd ak léegi tuuti business loo toog pertement la. gis nga booy yooyu léegi booy naar yow yaa gëm yéen a gëm làmb ci business man gëmuma ci làmb business. xam nga lan moo tax man bëru nitu jom laa man bu fekkoon ni business moom laay def rek kon ba tey bàyyi naa làmb ndax gis naa yeneen business yu ko gën a yomb. mais làmb bu ëllëgee Fadam da nga may déglu au calme dama ne la man gis naa ay yeneen business yu ko gën a yomb wala ma nekk porte. booy bu jàll boo paree dëpp tëj bunt bi dem sa yoon mais barki alxuraanu karim bu même bu ma dee lekk suuf sax man ñi ma àndal du ma leen teg gàcce. Fadam kii xam nga lan nooy gàcce. mais Ondu dama lay dog man am dama lay dog am na dama lay dog Ondu temps boo toog bëre woo pertement la te yow champion na am noo def ci làmb. moom loolu la bañ a dégg. tey booy yi nii booy yi ku la bëgg ak ku la bëggut a dégg ak loo bëgg a dégg fa poste da ngay bëre ak ñoom. ndax am na ba da ngay bëre ak ñoom Fils de Balla mais laa bëgg. waaw xaar déglu rek
on non, li da koy dégg. Boy Naar Modou Mbaye dafa posé sànq benn question pour Boy Naar. mais waaw mais Onde day dégg li ma koy wax nii. Onde day bëri Onde moom boo nekkoon. non Onde boo nekkoon weer waa ngi nii mënatu moom sàkk ngooñ la. non non moo tax man day dégg li xam nga day dégg li. Onde dëgër bopp. non du question dëgër bopp de xam nga tey mbër yi ñoo yàq làmb xam nga nan lañ koy yàqee. xam nga làmb bi ci business. bi ci business duggee làmb bi ci business duggee. lañ ko yàq gis nga làmb bu ëllëgee dañ koy nettali. gis nga Onde yow li ngay wax nii da ngay toog bu baax nga xool defaat prise de conscience ci sa bopp nag Onde defal nànk. Onde adduna bi dafay dox. te yow Onde yow moomuloo nit ñi yow. ba yow li nga bëgg àdduna bi doxee àdduna bi di doxee noonu. non xam nga nekk ci benn foo boo xamante ne Boy Naar ñëwal. da nekk ci benn foo boo xamante ne dañ koy nekk. déglu ma chaque a son raison. yow sa raison li lay raison ki si li ngay liggéey. yaa ngi koy def man li may raison Fadam dama bëgg nga laajal ma ko benn question. non laajal ma ko nii maa ngi nii lamb léegi fayeeku biñ ciy fayeeku di ci am kase ba sponsor yi ñëw di ci dugal seen xaalis bu nekkul business lan la. waaw moom bu nekkul business sax moom du bëri ndax kon bu boobaa doo am ku ko tëgg. xama ba tey xama la noo tax kii woo leen nangu woo leen ma déglu pour ma développer gis nga nit bu fekkee ne day wax ngay pare pour weddi ko yow li muy wax du dugg damaa bëgg ngeen déglu ma may ma tax benn 2 minutes. après il faut ngeen xam ne kii mooy Onde le Fou dof la de. yéen a ngi wérante ku dëgër bopp. amul ko mën a convaincre ci kaw suuf. Boy Naar li si mën a laaj question de convaincre de waxuma pour problème mu convaincre gis nga làmb tey jii dañuy wax ay mag ak xale làmb nii làmb naa xam nga lan mooy problème mu làmb dama ne la làmb bu ëllëgee dañ koy nettali. làmb foofu jom la dañ koy nettali. dañuy toog naan diw moo daanoon diw moo daanoon diw. non bàyyi ma Ada Fass man ñi ma daan kookoo ci gën yow Modou Mbaye arbitre nga ma fu ne yow dee ma waxal sama lu baax. Onde ñaata yoon laa la waxal sa lu baax. te ndeysaan fanam gëj nga koo def nag yow gëj nga koo def. ay Onde ma ne ko fii da baal la def yow da ngay jël bëri sax. mais Modou Mbaye kañ nga ma gëj a wane Bantamba yow. Onde ñaata bëri am ci Sénégal. kañ nga ma gëj a wane Bantamba. yow Onde yow boo ñëwee yow Onde yow boo ñëwee làmb tey Onde yow boo ñëwee làmb tey balaa ngaa ñëwati kenn du la gis. yow Modou Mbaye sëñ naa Fadam bàyyil Onde wax doléance am rek yow tamit. Onde Modou Mbaye dimbali ma dëgg yàlla Onde war a tëj micro may ñi. mais Modou Mbaye. bàyyi leen Onde wax waay. mais Modou Mbaye. sonal nañu waay. Modou Mbaye. da nga am ñaari champion si ligne bi muy Fils Balla ak Bulldozer. te ñoom ñaar ñoo bokk ay gëm-gëm ñoom ñaar ay yëpp ñoo gëm ni ñoom ay champion lañ seen gox dañoo gëm ni ñoom ay naanaan lañ. xoolal sànq am da ngaa yéex a yéeg Bulldozer wax na première partie. waaw première partie. waaw il faut ñu jox Boy Naar ak keneen ak keneen ñam buñ ko lañ ñëwaat ci ñoom. Boy Naar surtout ci combat Sa Thiès bi Fadam. waaw mais dañ ko soxla ci waaye Boy Naar mbër mu mag la waaye. Mbooloo Anta dama la kii nu mu tudd Modou Mbaye. waaw. dama bëgg mu leer Sa Thiès ak Modou Lo dama ci wax mu ne nii. mais Boy Naar Boy Naar Boy Naar quoi mu topp Fadam xoolal xam naa jikko Fadam. boy commercial noppi. man Zobizo. yow man ak yow dinañ xam naa jikko Fadam. combat boobu du ma ci wax léegi. combat boobu dafa am lu ma ci war a wax lu leer tax damaa xam ñaari mbër yëpp. yar leen. ba pat ñam leen. léegi nekk ci na ma xam. léegi nekk amateur ci na ma xam li mooy gën a làmb ji. waaw mais Boy Naar li gën a bon mooy bu demee ba Boy Naar di wax di suuraale koy mere ak ko merewut man xam ne. xoolal wax ñu muy wax. mais Boy Naar bëtt bi Sa Thiès bëtt bi Sa Thiès bëtt Zarko est-ce que mën na ko bëtt Modou Lo ak bu ko bëttee fu muy mujj combat bi Boy Naar waxal Boy Naar nee nag Farid waxal. moo may Fils de Balla ak kii du ko baax Zarko. kon li ngay laaj ni gars yi laaj ñu la ko de li ngay laaj ni Boy Naar gars yi laaj Boy Naar li ngay laaj gars yi laaj ñu ko fii muuma du fi wax fii yow doo muuma te ñu indi si live pour nga wax dañu la Modou Lo bu Sa Thiès ne bëri si kaw waaye sa grand basi lan yow sa grand basi lan dama ne la dama ne la wuy ma wuy ma Boy Naar laay waxal dama ne la waaw Modou Mbaye man waxuma leen du ma ci wax mais dama leen ne may leen ma loolu jotagul waaw jotagul non tey dafa jot nag tey dem na la Sa Thiès bu ne bëri si kaw Modou Lo lan la war a si kanam nag dafa Sa Thiès bëri dem boobu ñëw waaw mais añ boo gis balaa sóor Rossi nag Rossi dafa mais lamb Rossi leen combat bi lamb dara Modou Mbaye Fadam xam na lépp
bàyyi maa nga ko Modou Mbaye te nga wax say wax booy naar. li tax musuma bëgg nga xuloo nga jubóog waa parcelle ba nga xuloo ñoom dañoo amoon jàmm. dañoo problème. Modou Mbaye jóge ci lu la. ma booy naar man yor naa ay preuve de. ak est-ce que jubóo beeg Franc narul indi clan entre moom clan wu Franc ak clan wu Modou Lo. temps dafa créé clan de moom Batika Franc gis naa dañuy toog di lakk ay yàpp. non jubóowuñu seen biir jubóowuñu seen biir. ñaari ñetti clan la de. ñenn ñi kër père ba la ñu nekk xam rek. ñoom moom am yow. Modou Mbaye ma noppi waa parcelle fu ñuy waxee yow am da ngaa wax. nga war a noppi am waroo wax. ma noppi am. yow am wax waa passé ma noppi yow non loo ciy wax. mais Fadam xam nga ni kii sama wet la toogoon ndeysaan ma yërëm ko. yow gisuma. yow barki dem fii. mais dam day kontaan naa ci cadeau yi de kontaan naa ci cadeau yi. waaw yónnee leen Fadam cadeau bu ko gars yi bëgguñu wax. yow am kii su fekkee dafa waa passé fii. combat bi jéem am yow Pikine Dakar seen bët yi xonk cur. jooy rek ndeysaan da ngeen sonn. mais yéen waa mais Modou Mbaye dama lay def affaire bi sérieux lu tax Fils de Balla ak Zarko di ngeen ci wax ci mais loolu combat taxu ko. Zarko nee na bëriwul ak Fils de Balla. Boy Naar Zarko dafa léewtoog Fils de Balla ci géej gi. Fils de Balla won ko ne moom dafa taxaw. loolu moo tax Zarko parewul pour jël combat boobu de. mais Bulldozer mi Zarko daa faale Fils de Balla. Bulldozer ak boy bi combat la nu mu tudd boy bi def MMA. non Bulldozer Pambaay wax nañ. non ñoo ñëpp du combat ñoom ñaar ñëpp pare nañ pour bëre. Bulldozer ak Pambaay Youssou Ndour mooy combat Bulldozer Youssou Ndour mooy combat. Bulldozer ak Pambaay ku ci ne pare na pour bëre ak sa morom. Bulldozer Youssou Ndour moo dàq loolu. en tout cas Bulldozer Youssou Ndour neex la. Bulldozer dinaa gën benn affaire. Bulldozer moo jabu Yoff combat dàq ko de. mais Bulldozer Tony Junior Bulldozer est-ce que ñeme nga Tony Junior. non gars yi Bulldozer na dem jël combat bi comme Pambaay Modou Mbaye wax booy jël da ngay jël mbër mi daan ndaanaan yëpp. moom mu jabu Yoff dañoo bokk daan noondoo daan seen. dëgg la. mbër bu nekk daa am lu lay booleeg mbër ñoom ñaa ñëpp dañoo daan seen na dem jëli ji combat man ay combat yu neex rek laa lay tuuti doon boole. waaw Modou Mbaye dama ne. mais Modou Mbaye dégg naa léegi-léegi ngay am benn wax naan ay xaw ma Fils de Balla xaw ma kat Fils de Balla mooy nag bu ramb est-ce que Modou Mbaye xam nga mooy nag bu ramb. waaw maanaam nag bu ndaw maanaam nag bu dawul benn nag mais nag yee koy daw. ok daw ma benn nag mbëri bàyyi ma fi kenn de. mais Modou Mbaye bëgg naa bu li jeexee. waaw. nga wool ma Onde le Fou nga waxtaan ak moom fu làmb jëm. non mais Onde le Fou daa xam fu làmb toll ak fu ñu jëm. Onde le Fou comprendre lu bari ndekk ne ndeysaan. jëndal Ilimix de ma ne ko jëndal Ilimix de Modou Mbaye jëndal Ilimix de. Onde moo ñu ndam. crédit normal moom jëndal Ilimix. mais Bulldozer yow yaa ngi Zambala bëgg nga ko. Zambala 5 victoire la 3 défaites. buñ ma fayee kase bi may gaaj ma jël ko. mais Bulldozer man dama bëggoon naa bëre ak moom mu ne bëggut a bëre ak man. non Bulldozer live ma ne Bulldozer live boobu bañ ci wàccee man dañ ma envoyé ay vidéo de combat boobu xoolal beneen combat moo gën xoolal beneen. non loolu du dara xam nga tey jii vidéo ñu envoyé vidéo jàkka envoyé vidéo loolu du dara Zambala dañuy bëre mbapat gi nga wax noonu mbapat ga bi ñu bëree mbapat man ak moom boobu c'était en 2019 xaw ma 2018 mooy soog a dugg mbapat man dama ñëw rek boobu mot ma sax poids lourd ñëw yëg poids lourd bëre ma daje moom sama premier combat laa daje moom ci jour boobu mooy soog a wàcc arène nationale bu daan ma. waaw balaa dafa soxor la. te comprendre mais man xoolal gis nga année boobu ñi ma si daanoon. lébu la ñëpp fayu. année boobu ñi ma si daanoon bii ma bëri waat ak ñoom ñëpp laa fayu. kon loolu noonu du ay débat ay mbapat man daan naa fi Ndiaga Doore mbapat jàpp naa fi Ndiaga Doore daan ko mbapat loolu du dara. Ndiaga Doore mel ni borom. waaw jàpp naa fi ñeneen ak ñeneen Cheikh Tidiane Niang daan naa fi 2 fois mbapat ñeneen su may toog diggam sax damay juum du ma nekk diggam ay champion laa daan si ay mbapat kon mbay man wax ma waxi mbapat. yaakaar naa combat la yaakaar naa arène nationale bi digg ñànk tak ma dugg si géew mbër bu ñeme dugg si géew. mais Modou Mbaye sànq da la proposé Anaconda. waay combat bu neex. yaa ngi Baye Fall bi lu soxla. est-ce que ñeme na ko. tey du ma gis xam nga tey jii man tey jii gi ma wax Modou Mbaye sànq. nee naa ko sóoru ci Anaconda de. dama nga ne Anaconda daa mën a bëre. Anaconda sama morom nga mënu ma koo bañ mais dama ne man instant bi war naa mën a am gàmb bu baax gàmb boo xamante ni si kaw lu may jëmale mais pas may des samay morom ba léegi
15 victoire la am 2 défaites dama nekk si dynamique de victoire. dëgg 7 grands combats ngaa bëri 7 grands combats benn ngaa perte. mais kan nga jàpp ne moom nga mën a bëri combat déclenchement. man su may bëreeg man bu fekkee samay morom nga may wax ñi ma war a bëri instant bi yow wax nga ko Modja Youssou Ndour kii sa baga tapet bi donc ñu ay bëri. non ñaari combat yi moom jàppal ne combat yi war a taxaw sa carrière la. yaag Modja bu Yoff. Modja bu Yoff waaw. yaag Anaconda. ak Youssou Ndour. ak Youssou Ndour bu école di Balla Gaye. waaw. ñetti combat yi. Boy Niang dafa am bopp. en tout cas Amadou may ragal man Amadou may ragal Amadou may daw. James la wax. voilà Boy Niang dafa am combat. Faye la may bëri. Reug la am. moo ngi Reug dañuy bëri. normalement. mais loolu du question Boy Nar dugal feneen loolu du question Modou Lo la nga ñëw wax si Modou Lo bi. te Fadam naa la non question boobu dañu la laaj benn question bu ñu la tontu. barki démb Petit Lo Modou Anta na ko may sens. Modou Anta bu Thiès. waaw. la ilaha illallah. Petit Lo da ko bale combat la. mën naa bëri Bulldozer ko. kan. ndax Bulldozer bi boo ko bëreeg Modou Anta bu Thiès bu bëreeg moom. Petit Lo da ko bale combat la. Jacob Baldé du bëri. non Jacob Baldé ak Petit Lo du yoonu Petit Lo da ngeen a bëgg a tax Petit Lo. Fadam loolu dinaa la si wax lu ndaw kay xam nga barki démb. yéen waa Parcelles bàyyi leen di ut victoire bi yéen waa Pikine bàyyi leen di ut victoire bi Parcelles. Fadam barki démb gis nga non ñaari bëggante ñaari xale yoo bëggante. non foo déggee Petit Lo mu ne bëgg na Jacob. Jacob Baldé moo mën ñaari Petit Lo. Petit Lo moo ko wax ñëpp dégg ko nga ne foo déggee Petit Lo. yow vrai teg xel nga waaye waa Parcelles nga fi fekk de. dama ne non yàlla xam na ni bala ko Lamine ko jël Modou Mbaye tëgg na combat Lamine ko jël mu ne Modou Mbaye tëgg na combat bi Modou Anta la ak Petit Lo. en tout cas Modou Mbaye barki démb gis nga ma signé ma dem signé ak Eric Favre 4 combats MMA. waaw. signé naa ak Eric Favre 4 combats MMA. te suba gaa dem signé sama premier combat incha allah du ma wax fii nag man ak kër ga. waaw mais dina nekk combat choc dina nekk combat boo xamante ni peut-être gars yi dañ ko bëgg suba vendredi suba si ngoon incha allah rabbi di ngeen gis ma signé sama premier combat MMA soobee yàlla. bul jël blindé de. bul jël blindé de. bu blindé de day rayaate de. lu leer laa la wax. gis naa la ngay jéem a raayanteeg moom di boori loxo. yow doon ma bàyyi gannaaw ma blindé sa agent bul jël blindé. wala nga woo ma après wax ak man. non yow kon mënoo nekk sama agent. baax mënoo nekk sama agent man bu fekkee man ku may moytu boobu mënoo nekk sama agent. baax na. parce que man moytu ma kenn. du man ak Begande ñooy daje parce que man ak Begande bokk ñu team bi ñu signé man Eric Favre man team Eric Favre nation laa signé. waa Turando waa Mamadou combat te Begande bokk fa mais ñi fa bokk gaay amal combat.